jébalul bu baax jébaloo ko baax ku koy def di baax waaw waaw sëriñ Basiru jëfam yéen yéen mbiram yéen waaw waaw jébaloo ko wóor te def ndam lu wóor kon nga am lu wóor waaw jëfam yéen aral doogu gaal ku duggul ci gaal nee ku dugg gaal waaw waaw sëriñ Basiru jëfam yéen yéen waaw waaw liggéeyal bu baax ku sonnul bu baax ku am ji da baax waaw waaw sëriñ Basiru jëfam yéen moo ne mes ci géej dane baa bu géej mu xëy génn géej waaw waaw ba muy taa bi géej asal doo ba géej ya buy taa bi géej waaw waaw képp ku dul géej bu tàbbee ci géej des ca googa géej waaw waaw Mbàkke yaa di géej ba xëy taa bi géej bu xëy génn géej waaw waaw doy nga ñépp gaar sut nga ñépp gaar matu sang gaar waaw waaw matu sang gaar waaw waaw matu waaw waaw matu sang gaar waaw waaw matu sang gaar